da koy dimbali ci mu mën a déggaat yeneen i làkk kon loolu buñ ko jëloon jàppe ko noonu da nga xam ne kon jàng français du lu jafe mais nit ñu koy jàngale day yàgg day jël ay at nit ci nekk ba terminal daanaka aw làkk lay man mais mathématique bi muy jàng du ci mën a defar amul lu mu ci mën a defar ndax ñun ñii ci leen jaar man sérieux la def dara mënuñ ko tey jii prise bii bu jekkoon jekku yàqu man mënuma ci dara te pourtant jàngal lañ ma ko mais loolu mooy njàngum tappale njàngum théorie mooy tappale di wax ni rek ndax yii bu la koy jàngal dañoo war a ñëw daal di rocc yàq na la roofal nga defar américains yi noonu la ñuy jàngee bu yàggu Touba gis nga fi gone goo xam ne gis nga benn matériel bu mu fi defaroon da ngay ñëw tàllal sa loxo dégg nga ko xeetu café googu gis nga ko te pourtant kooku jàngut man ñi ma gis ñu xarañ ci réew mi sax jànguñ ma bis sax dama naa ñi jaar ci école yi ñooy yambar yi nga xam daanaka ñooy tardeel man ci laa bokk sama bopp laay tàmbale ndax yoroon naa kaye boo xam ne tàmbale di ci gëstu xale yi xarañ yi nga xam ne ñoo commencé def am na xale bu ñuy wax Mamba Ndiaye boo duggee ci YouTube bi da nga ko gis xale boobu wàllum rëboo ni mu ci mel kéemaan la te pourtant amagu doon sax bàkk am na ci keneen ku ñuy wax Taala Ndiaye yaakaar naa nga xam ne defaroon na oto boo xam ne mooy oto monoplace yi nga xam ne benn place la moo ko defaral boppam musta jaar ci école Touba gi xale yi loolu la ñuy sos xoola tey bawal bawal yi ay entrepreneur yu mag lañ luñ jàng moo tax am na benn waay bu doon waxtaan ak benn waay mu ne ko yow de machine yi ni nga ci xarañe boo jàngoon français da nga ci gën a aay de mu ne ko bu ma jàngoon français na yow mii laay mel yow jàng nga français ma raw la ci kon bu ma jàngoon na yow laay mel nga xam ne ñi jàng tubaab ñoom ba tey loolu lañ gëm ñoom fi mu dool buñ gisee ko aay sax dañ naan yii kii de bu jàngoon français dana garaaw fekk yow mi toog jàng ba noppi mënoo ko kii jàngut mën ko kon kaay yow yaa war a wax ne man bu ma jàngutoon danaa aay yaa war a wax loolu moo tax xeetu yaras googu foog ñu dindi ko ci suñuy bopp fexe ba ndaw ñi gëmaat làkk wi te ndax làkk yi bëri na xeetu wax yuñ ci wax yoo xam ne tegewut làkk sàngam moo gën làkk sàngam am na mag ma ci doon waxtaan sax mu ne ma làkk arab boo gisee mu gën yeneen làkk yi da ngay gis ne arab ni mu gënee wolof bi buñ koy bind da ngay tàmbalee làkku ndeyjoor la ci ndeyjoor ngay tàmbalee moom jëm càmmooñ làkku ndeyjoor la moom gis na mooy baax gi te bu dee yéen seen làkk yi ngeen di bind càmmooñ ngeen tàmbalee jëm fële ma ne ko man de kon bu dee loolu man kon bii ma gënal man wolof bii nga xam ne càmmooñ la ñuy tàmbalee ndax yooyu ay lay dong la lan laa ko ca tegal dama ne ko ndax bu dee loolu man damay gis ne ko nit bu tàmbalee ci lu bon càmmooñ man ma tàmbalee ci lu bon mujjee ci lu baax moo ma gënal tàmbalee ci lu baax mujjee ci lu bon ndax bu dee mbindum araab mi kon ndeyjoor nga tàmbalee faaw càmmooñ ngay jëm kon yow fi nga tàmbalee baax na waaye fa nga jëm baaxut di waaw te bu dee mee moom dëgg la càmmooñ lañ tàmbalee waaye foo jëm ndeyjoor te ku nekkee mujj gu rafet ngay ñaan moo tax xeetu lay yooyu nga xam ne daa am ñoo xam dañ koy gëm te fekk taxawut amul fenn fu yàlla wax ne làkk sàngam gën na sàngam amul ay nit ñoo ñëw napp la gëm loo la seen làkk ay arab wala ay anglais wala ay français xamal la ne daal làkk wii moo gën a taxaw mais loolu amut làkk yëpp a yam man def naa fi conférence fii ci université Cheikh Anta Diop saalu mag bi ma ñëwee ki doon def ko ki njëkk a wax ab français la daa wax ba noppi ci français la woon def conférence saal bi fees dell nit ñi na tekk ci français la woon wax bi mu noppee man ñu jox ma kàddu ma war a wax damaa présenté wu tuuti ci français ne leen may leen ma ndax ma wax ci wolof ndax man damay yëngu ci wolof tàmbale di wax ci wolof di wax bi ma tàmbalee wax ci wolof saal bi di yëngu ndax nit booy wax làkkam ruuwam ngay laal bokku da ngay làkk fi ne mënoon làkk anglais da ngay gis kii day wéeru fee kee di nelaw xamu leen li may wax mais bu dee wolof da nga naan xefet di ma xool parce que li may wax dalay laal ci sa identité la bokk bi ma tàmbalee wax wolof tubaab bi moo njëkk daan may kobos na ma looy wax ndax dangaa tàmbale rek ñii di yëngu saal bi yëngu ma ne ko li may wax daa bokk ci ñoom wolof laay wax ak ñoom nii te daa bokk ci ñoom yow ndax li nga doon wax ñu ëpp ci saal bi sax xamuñu nga xam ne tubaab bi daa mujj wala ne ñoom sax boo gëmee sa bopp ci la lay fonk bis boobu bi conférence jeex daf maa invité ñoo bokk añ mu may laaj ci wolof ma koy leeralal ci mbindit mi nga xam ne ca lañ nekkee waaye ba fii may wax ak yow nga xam ne korog bi may waxtaan naa ba yëkkati wan leen sama caaya ji ma sol ñëpp di ko gis waaw ngir wan leen sa culture ndax nit foo dem da ngaa war a wane yow li nga am mais doo doon aji yaras yoo xam ne yow foo dem rek yëkkati leneen waaw ba ci tubaab yi fi mu doon ak anglais bu la gisee nga gëm sa bopp ñoom dal lay fonk da nga xam ne yow mii dafoo nelawoo mais buñ la gisee ndax am na sama benn xaritu allemand boo xam ne bis sax daf ma koy dara ma
bu yàggul ñu ngi waxtaan ma ne ko man daa am école yi ma bëgg a taxawal ay Touba di ci waxtaan ak moom mu ne ma yéen ndax da ngeen a xoromu de mbaa du ci làkk français ak yooyu nga ci lañ koy jàngale ma ne ko déedéet bii de ci wolof laa ko bëgg a def mu ne ma parce que man li may ñëw Sénégal saa su ma ñëwee ay Mbuur ak yooyu di waxtaan ak ñoom damay mbëkkanteeg nit bëgg mu wax ma ci seen làkk wi man ma xam ko ñu may làkk ay français ñoom dañoo dem ba xam ne ñun dañoo yaras parce que tubaab bi ñëw kooku làkkam dégg na ko yow xam nga li taarafoo googu ne ci wajuraat li taarafoo li ngir xamante lu mu indi